xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Mboup di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel maire Kaolack yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ waa Pastef Kaolack mi nga xam ne kii di Roxi Ndiaye di akub député biir assemblée nationale lañ ci gën a daal di ràññee jëmale ko si lu ñooñee nangoo woon premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di toog Ndiaye Rahma mi nga xam ne ci président Macky Sall la féete woon tamit daal di toog ñu daal di bokk benn jotaay. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Mboup ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ñëwee woon ca Medina Baye ngir daal di ziare kii di Mahi Niass ne dafa daal di fekk kii di Ndiaye Rahma daal di toog bokk ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di accueillir. nee nag li ni mel lu muy ñaawlu la ndax ne kii di Ndiaye Rahma amul benn kàddu bu ñaaw bu mu yëkkatiwul woon daal di koy teg ci ndodd kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi te ne li ni mel bu amee ku ko daal di sabab du ñenn ñu dut waa parti bi di Pastef te ñu daal di féetewoo ci région bu Kaolack ne ñooñee lay daal di blâmer ndax waruñu woon a bàyyi benn yoon kii di Ndiaye Rahma mi nga xam ne kàddu gu ñaaw gu nekk daal dina koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko mu daal di toog Ousmane Sonko daal di toog. si li ni mel nag attaques yooyu Serigne Mboup amaloon daal di koy jëmale ci waa Pastef bu Kaolack ay attaques yu infondé la ndax kàddum yooyee mu daal di jibal bu ko jiñ waa parti bii di Pastef bu féetoo Kaolack li ni mel bokkul ak lu am réellement kii di Ndiaye Rahma en réalité waa Medina Baye si seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di doomoo ne kookee si ñoom la daal di bokk te tamit ba ñuy daal di dal premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoom si seen wàllu bopp ñoom ñoo ko boole woon ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a daal di accueillir premier ministre bii di Ousmane Sonko te protocole boobee kenn mënu ko woon a daal di violer ndax sàkkuteefu xalif Medina Baye la te loolee moom moo sabab kookee di Ndiaye Rahma bokkoon ci délégation bi nga xam ne moom moo accueillir woon premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee woon Kaolack di fa daan amal ziyaara. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.